ubbil ko bunt yi wa tabarakallahu yàlla mën na ko def ci barke kii fanaan fii insha allah waaw dafa baax rek loo wax mu delloo ko mag ñi waaye moom mii kenn xamul lu mu doon waaw man maa leen ko wax maa koy wax ak moom moo tax mu wax leen li mu leen wax ne ni ndaw day jàng mais mag dañ koy fàttali dafa wax boo xam ne bi mu koy wax sëriñ Mansour si bii mu ngi toog sëriñ Abdou Aziz si bii mu ngi toog ñoom sëriñ Bay si Mansour ak Maodo si bii ñu ngi toog boobu góor kër gang ci réconciliation dignitaires yi ma xam yépp ñu ngi toog waaw d'accord inchallah dañ leen tudd inchallah mu wax waxin boo xam ni li wolof yi wax naan ku wax feeñ dafa indi aaya sunu borom boobu ci suuratul insaan boobu muy wax ni inna xalaqna al insaana min nutfatin amshaaj nabtalihi fa jaalnaahu samian basira góor gi reprendre aaya bi ne inna xalaqnaahu min nutfatin taltaqi fiha al ijaabiyat wa salbiyat taxtalitu fiha xaqaiqu lkiyaani kulluha min nutfatin yujadu fiha kullu aslin min al usul allati bitajammuciha wa bixtikaaki bacdiha bi bacd تكون السيادة ويكون الشرف وهذا عين الابتلاء فجعلناه سميعا بصيرا سميعا يؤدي سمعه إلى نتيجة وافرة من العلم وبصيرا يهتدي ببصره إلى قسط وافر من الفهم ممنك متكني وهذا بعهد قديم وأمن وثيق جرى بيني وبينه قبل تلقي صورته الطينية بملايين من سنة لولو كن مسكو دغ wax ni yàlla test yooyu mu defal ñi mu am ñëpp mu ni man ba may defalee test beeg léegi ça fait des millions d'années waaw kon nag wa laqad aliftu huda al xalifati ok li mu wax fii ne am na ñoo xam ni bu leen yàlla di rey sax may leen ñuy seetaan rey ga waaye ni mu leen maye ñuy seetaan rey gi noonu la leen maye buñ leen di bind bay dugal seen rox it ñu di ko seetaan moo tax wa qabla xalqil xalqi qad kunna pour wax la mooy li ma leen doon wax léegi jaal waax yooyu la ñu ni sunu boroom ak li muy nekk moom léppam li ko gën di def problème bañ malaaka yi di ko yëg ci moom mooy taraddut mu di ko am te moo di bu demee ci alwaax yooyu ba war a génne tur ñu mu war a faat ci jullit yi génne ko ci alwaaxul maxwi wal isbaat war ko yóbbu ci ummul kitaab te bu ko fa xasee ba yóbbu jeex na moo tax summa qada ajalan ca alwaax ya wa ajalum musamman ca ummul kitaab ko defee nag muy jaaxle ba xam buy rey nit ki ci ban façon lay dee pour wax la ndax day tëdd feebar dee wala ndax day lab wala ndax safara koy rey wala ndax avion accident d'avion wala accident de la route moo koy rey façon yi yëpp yàlla di ko seet ba xam ak it rooxu nit keeg pas-pasam pour wax la ba foofu taraddut di am ci sunu borom ndax ruuxul muumin waaw xataa na kon nag